bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dellusiwaat ci seen ëttub xam-xam bi ñu leen jagleel xam ngeen waxtaan yi weesu ñu ngi doon wax ci koor ay atteem tey nag dañoo bëgg ñu waxtaan waxoon nañ leen ne ponki koor ñaar la ci suñ jataay yi weesu yéene ak téye sa bopp ci luy dogloo yi dogloo limaloon nañ leen ko léegi nag dog googu bu amee lan moo cay topp ci sharia bu dog amee lan moo cay topp ci sharia foofu lañ bëgg ñëw waxtaan tey am na juróom benn mbir yoo xam ne dana tegu ci dog juróom benn mbir benn bi bokk na ci alqada fay koor gi ak kafaara benn boole fay ak kafaara benn mbir la ak fay dong ak téye bañ a lekk bañ a naan bis bi ak joxe ñam ak dogu toftaloo gi ak yar gu ñu war a yar kuy def yenn yi bu ko defee noonu ñu ko toftalee lañ koy jéem a jël par benn ba muy jeex bu soobee yàlla bu njëkk bi mooy loo xam ne day waral fay ba noppi kafaara moo ne boo ko defee moom bis boobee noonu ci koor gi da nga ko fay bu weeru jeexee ba noppi nag da ngay kafaaral bis boobee fay gu ànd ak kafaara mi ngi war nag ci ramadaan képp maanaam bu nekkul ci weeru ramadaan kafaara amatul boo doon fay ramadaan wala ngay woor kooru ngàtt nga wala koor goo niséer wala yeneen kafaara yi kooku boo ci dogoon te tey ko it fayaat rek moo lay war waaye kafaara waru ci kafaara kon mbir la moo xam ne ramadaan képp lañ ko jagleel ci biir ramadaan dong ci la fay di am kafaara di am te mi ngi am bu fekkee ne aji woor ji dafa dog jubloo xotti woor may ramadaan xam ne war ramadaan woor ma ji ko yàlla jox ba tedda ko ci lekk moom la bëgg a xotti wala ne man teguma ko fenn lekk ci digg ba teg lekk goo xam ne moo ko tey te ci coobareem la ko defee kenn forcé wu ko ci te it sukkandikuwul ci wenn lay wuñ nangu fàttewu ko it réerewu ko woon te bi muy dog it mu xëtt benn ci ñaari ponk yi waxoon nañ la na ponki koor ñaar la yéene ak bàyyi luy dogloo kon bu mabbee yéene ja te tey ko ci anam googu dana kafaara yi dogloo yi ñu waxoon bu ci defee benn dana kafaara kon bi ci njëkk mooy mu yëkkati yéeneem ci bëccëgu ramadaan wax ne maa yéene woon woor waaye moom mu ne yéeneetu ko wala sax ci guddi gi la fas ci xolam ne yéene gi mu yéene woon wooral ba na ko léegi daal bu xëyee amul yéene ci woor ba fajar jot kooku kafaar da koy war ndax dafa màbbu yéene dañuy wax ne yéene boo ko màbbee ci koor ak ci julli ci biir koor gi dañ koy nangu waaye nag boo julli woon ba sëlmal wala nga woor ba dog jot nga ne li ma wooroon de yéenetuma ci woor du tee mu nekk koor kon koor ak julli boo ca nekkee te jeexala goo ko foo màbbee yéene ji jëf ji yàqu na waaye boo ko jëfee ba noppi door a màbbu yéene ji jëf ji baax na ba noppi loolu du mën a màbbu loolu la day wuteeg aj màkk wala umra aj màkk boo ko xasoon fas yéene moom boo ne firi naa ko yi du firiku loolu bokk na ci ponk yi léeg-léeg yi ñuy wutee aj màkk ak umra moom yéene du ko firi kon képp koo xam ne dafa yéene woon woor ginnaaw bi mu génn ci yéene jooja donte lekkut naanut waaye génn na ci yéene ji ci coobareem kenn forcé wu ko ci amul benn ngàntit dañuy wax ne ko yow koor ga yàqu na bis boobu da nga ko fay ba noppi da nga koy kafaaral naka noonu ku jaxasoog soxnaam te tey ko bëccëgu ramadaan dafa xaraam nit di ci jaxasoog soxnaam di ci ñuy dend di def bànneexu sax dafa araam bu fekkee ne wóoru leen ba xam buñ ko defee seen koor dana yàqum déet day araam si ñoom ñu def ko saa bu jaxaso amee góor gi wooroon kooram yàqu na jigéen ja bu wooree kooram yàqu na
kafaara war na leen, fay war na leen bis booba, kafaara it war na leen ñu ne bis booba. beneen bi ci des ci luy waral kafaara mooy génne mànni yu moo xam da doon rëy laalante ak soxna si, wala da doon xalaat ba continuer, wala da doon xool luy waral yooyu ba mu génn mànni yu génn ci moom, koor ga yàqu na. waaye bu jékki-jékki woon nag xelam xalaat benn yoon soxnaam rek mànni yu daal di génn, loolu day jàpp ne wéradi la, loolu moom kafaara du ci war. waaye saxal gi xalaat bi, wala mu saxal di xoola ko xoolaat ba loolu génn ci moom, loolu lañ jàpp ne moo ko tey, kon day kafaara. naka noonu saa boo dugalee luy tax a dog te mu nekk liquide mu àgg ba ci sa mbaq te jaare ci gémmiñ, lépp loo xam ne sa gémmiñ li jaar nga sex ko te mu nekk liquide mu dem ba àgg ci mbaq ga di yàq koor, di waral kafaara. waaye bu jaaroon ci beneen buntu moom, lu mel ne li ñu leen wax sànq naa la boo sotti woon, boo tuufu woon, wala nga sotti dara ci say nopp wala sa bakkan mu jàll, kooku yàq koor rek lay def, waaye du waral kafaara, ndax loolu ñaare bànneex nekku ci. waaye ki lekk wala mu naan nag jaare ko ci gémmiñam mu dem ba ca mbàq ga mu koor yàqu na, day fay bis boobu ba noppi day def li ñuy wax kafaara. kon lépp loo xam ne nag dafa jaar day yàq koor te jaarul ci gémmiñ, ci doon aw ñam wala naan, kooka day yàq koor gi, dana waral nga fay bis bi, waaye nag du waral kafaara. loolu it lu mat a bàyyi xel, lu mat a xam la. def ci yàq koor di waral kafaara mooy ku génne am wàccu te tey ko ba noppi wannaat ko te tey ko. fekkee wann gi teyu ko nag moom fay rek ko, waaye bu fekkee moo ko tey wannaat ko te bi ñuy génne wàcc moo ko tey, kooram yàqu na, day fay kafaara. naka noonu ku soccoo ci bëccëgu Ramadan bantub socc bu tooy, am ndox génn ca nga wann ndox ma te tay ko, sa koor yàqu na. ndax dañuy tere sax Ramadan, dañuy sib moo tax ngay soccoo socc bu tooy. dañoo bëgg booy soccu nga wut socc boobu nga xam ne du am ndox. loolu moo yéegal dentifrice yi dañuy sib ku woor di ko jëfandikoo. xëy na boo xëddee njëkk jàpp du jot mën nga ko def, boo dogee ba noppi ndogo ba noppi sañ mën nga ko def. waaye nag ci digg bëccëg moom sib nañ kuy jëfandikoo socc bu tooy te dentifrice, pâte dentifrice daa yore maanaam socc bu tooy. kon loolu it mbokk ci war nañ ko xam baax baax. kon yooyu daal lenn la ci yi nga xam ne kafaara nag ñetti xeet la yoo xam ne mën nañoo wax ne benn bi amatul, ñaar yi kon ñoo fi nekk. ñaar yi nag moom aji def ji mooy seet bu ko ci gën a jubu mu def ko, doonte am na bu gën. benn bi mooy joxe ñam, bi ci des nga woor. joxe ñam bi nag moo gën ndax moo ëpp njariñ, ndax njariñam daa gën a yaatu. ndax alal ji ngay génne, ñam bi ngay génne day tasaaroo dem ci ay jirim, ay néew doole ñoo xam ne dañ koy aajowoo. waaye bu ko neexee joxe ñam, bu ko neexee woor. joxe ñam ngi ni muy demee mooy juróom benn fukki miskin lay wut, ku ne mu jox la ab muddu, muddu yonent bi alayhi salaam, bu mu ko ëpp du ko yees. maanaam duñu wax rek ne loolu nga daan ne kon man daal kenn ku ne naa ko jox lu bari rek, déedéet. ndax lii sariya da ko tënk ci muddu, foofu lañ ko yomale. muddu nag bu dee ci ceeb ci suñu bërëb bi, ceeb yi ñu am fii du sori 625 grammes 625 grammes ci ceeb mooy liibaru ceeb xaaju gën wàll liibar. moom lay jox juróom benn fukki miskin, kenn ku ne mu jox ko lu toll noonu, ngir benn bis bi mu dog te tey ko, jublu ci xotti war mooy Ramadan. kon ci koor dong lay xew nag, Ramadan rek ci lay xew sax la bëgg a wax. Ramadan dong ci la ñuy kafaara. geneen koor guy Ramadan bu ci nit ki dogoon te tey ko it fayaat bis ba rek moo koy war, waaye kafaara du war. kafaara moom ci Ramadan képp lay ware. kon mën naa joxe ñam boobu ñu wax juróom benn fukki miskin ku ne mu jox la mudd. beneen bi nga xam ne bu ko neexee def ko mooy mu woor ñaari weer yu toftaloo maanaam bis bi nga xam ne dog na ko
te tey ko mën na koo kafaaraale woor ñaari weer yoo xam ne da koy toftale foofu nag bu demoon ba sori dokki benn bis te tey ko lam njëkkoon a def lépp day yàqu da koy tàmbaliwaat kon bu ko neexee joxe ñam bu ko neexee woor ñaari weer yu toftaloo ngir benn bis loolu benn bis bu nekk la loolu liñ ci dégg mooy kon ku dogoon weer yëpp wala nga dog bis yu bari kafaar yu bari moo lay war bi ci des amatul mooy goreel jaam te jaam amatul kon loolu moo tudd kafaara ñu xamee ko noonu kon fi mu ne nii ñu toll diggante goreel diggante joxe ñam ak woor ñaari weer la aji jëf ji li ko ci def baax na kafaara nag day limu ni lii waral kafaara limu masalan bu bis bu ne ak kafaara kon woor yëpp loolu waaye nag benn bis bi moom bu ci dogoon bu ci defoon yu koy dogloo ay nangami yoon koor gi yàqu na ba noppi kon benn kafaara rek lay doon bu fekkee ne ci bis bi la lekk naan ci def ci bari yoo xam ne bu ci nekk day dogloo du tax ñu ne ko benn bis bi ngay wutal nangami kafaara déedéet bis bu nekk benn kafaara lay am waaw waaye nag bis bu nekk lay am boo xasee kafaaral tey boo liggéey boo defaatee luy waral kafaara da lay waral waaye nag koo xam ne dañ koo forcé ci lekk loo ko tiim ko ak ngànnaay nag boo lekkut ñu rey la ba tax mu lekk moo xam góor wala jigéen kooku kafaara waru ko naka noonu bu fekkonte ne góor daa ga soxnaam forcé ko ci jaxasoo moom ci bëccëgu Ramadan soxna sa andu ci waaye góor gee ko ci forcé kon kafaara ga góor gi lay war soxna si nag dana fay ndax koram yàqu moom da fay bis bi waaye nag kafaara gi ko waroon gi waroon def moom góor gee koy defal bu ko defee kon da koy joxeel ñam waaye du ko wooral ndax koor nu ngu wutal mënu ko wutul di ko wooral ñaari weer yi nga xam ne moom la ñuy kafaaraale koor gi déedéet kon da koy joxeel ñam rek waaye du ko sañ a wooral ndax jaamu yàlla goo xam ne nangu wutal kon loolu mooy li nga xam ne baax na ñu xamoon ko ci kafaara kon daal ay daan la yu sharia teg ki xotti woor may Ramadan moo tax koo xam ne kon dafa dog ci Ramadan te jublu wutoon a xotti woor may ji dafa am ngànt wala dafa xamut wala daal yooyu ñu waxoon nga xam ne ay léeg-léeg am na lay wu am wu sukkandiku kooka kooram yàqu na waaye fay rek moo koy war waaye kii nga xam ne nag dafa def benn ci yooyu ñu waxoon mabbu yéene ji wala mu lekk wala mu naan wala mu génne man yi wala mu jaxasoo soxnaam ba noppi lépp moo ko tey sukkandiku ci wenn lay wuñ mën a nangu kooku lañ jàpp ne xotti war may weer yi moo tax mu def loolu kooku lañ tëg daan yi moo tax it ci Ramadan lay mel nag ndax Ramadan moo am war ma jooju waaye bu Ramadan jeexoon nga ami bor di fay nga xam da nga naan li may faykat weeru Ramadan ci la bokk kooku boo ci dogoon ci tay koy du tee bis ba yàqu rek nga fayat waaye kafaara moom ci biir Ramadan lay am loolu mbokk yi dañ ko xam baax baax loolu mooy darsi biñ doon joxe tey incha allahu taala ci darsi yi di ñëw danañ àggale wax yi nga xam ne nag day waral fay rek nga xam ne kafaara du ci bokk kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di leen ñaanal jàmmi àdduna ak àllaaxira sàkk ngeen ñaanal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu